ne maanaam soxla woo parfait pour commencer waaye foog nga commencer pour mën a parfait. kii nag mooy Talla 17 ans la am waaye Talla lépp luy xam-xam ci gox bi mu dëkk Talla mokkal la ko pare. Talla 9 ans la wàcce alxuraan topp xam-xam yi nekk ci village bi yëpp waaye lépp luy xam-xam ci village bi Talla mokkal na ko ba pare maanaam village bi mu nekk mu amatul xam-xam bu bees bu fa mën a jàng lépp luy xam-xam ci village bi mu dëkk Talla xam na ko ba pare. léegi nag mu toog dégg ñu wax waxi suufi boo jëlee seen wér lu mat 30 ans di nga dem ba mën a dox ci géej Talla mu déggee loolu nag xelam nekk ci waaye wér boobu mënu koo jël dëkk bi mu dëkk kon Talla foog mu génn dëkkam diggante dëkk bi Talla dëkk ak dëkk bi mu mën a jëlee wér bi daa am ñaari dex ñu dox seen diggante Talla jël décision ne day dem foofu noonu jël wér ñu jàngal ko ni ñuy wérdee ba pare su ko defee mu ñëw fii ci delluwaat ci dëkkam di ko pratiquer su ko defee bu ko pratiquer fii ay 30 ans mu mën a am pouvoir di dox ci kaw ndox mi Talla xëy jël gaalam dem ba jeexal dex bu njëkk bi wàcc doxaat tuuti jëlaat beneen gaalam dem jeexalaat dex bi dugg ci dëkk boobu toog fa 5 mois jël wérd bu ñu ko jàngalee ni ñuy wérdee ak lépp ba mu ñibbisi mu jëlaat beneen gaal bi wàcc di doxaat ni muy doxaatee pour jëlaat beneen gaal bi pour ñibbisiwaat te seeg benn paa bi toog ci ruq bi di wérd Talla di ko déglu paa bi naan allahu akbar allahu akbar allahu akbar Talla taxaw bàyyi ba bu waa ji wér ba pare mu ne ko papa nga baal ma waaye kenn wax allahu akbar allahu akbar la ñuy wax. sama doom man 30 ans maa ngi fii di wér di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar léegi est-ce que doo fi toog fii une semaine sax su ko defee nga jàngalaat man ni ñu koy waxee diggantaan parce que sama làmmiñ bi daa takk ci allahu akbar bi fii mooy taam di wax comme ni nga koy waxee. ne ko amul problème Talla toog chaque jour mu ànd ak paa bi di ko jàngal ni ñuy wérdee chaque jour moom paa bi mu koy jàng chaque jour mooy paa bi mu koy jàng Talla xëy ne ko papa wax dëgg yàlla def naa fi semaine fii nag laa mën a yem foog mu ñibbi sama dëkk damaa nam sama waa dëkk affaire paa bi ne ko waa garaawul jërëjëf. Talla dem tugg ci gaal bi di dellu biir dëkkam Talla dem di dem ba nga xamante ni moom fu mu nekk lépp li ko wër lépp ndox la Talla di jow ba si yàgg rek dégg benn baat bu ne ko sama doom nga ne la ñuy wax Talla est-ce que du ma tourné mu ne ak garaaw fii moom ndox kase bi ne fii nit mënu fee nekk Talla di jowaat ba si yàgg rek déggaat ko ne ko sama doom nga ne la ñuy wax allahu akbar wala la Talla tourné gis paa bi di dox ci ndox mi mu ne ko sama doom li ñuy wax allahu akbar la ñuy wax paa Talla tourné ne ko yow koy loo wax baax na rek avancé léegi lection boobu bu ñuy jàngal ne maanaam soxla woo parfait pour commencer waaye foog nga commencer pour mën a parfait. mënoo bàyyi ba nekk Sadio Mané soogaa football waaye foog nga football boo bëggee mel ni Sadio Mané loolu lañ njëkk a jàng ci histoire bi. ñaareel bi mooy nekkul ne da ngaa war a parfait pour gis ay résultats moom jëf bi ci boobu moo ëpp solo ni nga koy defee am na solo waaye jéemal ngay def ba pare balaa ngaa gën a concentré wu ci ni nga koy defee. ni nga koy defee day ñëw avec le temps mais commencement bi li ëpp solo mooy nga appliquer. léegi lection boobu lañ jàng waaye am na yeneen lection yu laqatu ci ginnaaw histoire bi bindal leen ma ko ci commentaire yi lii nag pour yéen ñi dem sàlla boole ko saabu ceeli bi nii. léegi maa ngi xaar ci commentaire yi képp ku ma wax yan lection la histoire bi jàngal yii nii ñaari nii yaa ko moom ak foo mën a nekk ci àdduna bi jàppal ne yii nii ceeli dañ la ko yónnee ba sa biir kër. Let's go, Ewa.